gannaaw bañ leen nuyoo yéen ñëpp di leen présenter rek suñu série bi nga xamante ne nii mooy di Serigne Moderne ñu fas yéene koo dawal si weeru koor gi si chaîne bi nga xamante ne nii mooy Dignité Family man nag ma fas yéene see jouer rôle soxna door rek aawa buuru këram waaye ku ma nar a fontoo si kër gi wuraay gi li xale bi pare démb soogee ñëw waaye jéeg joo xamante ne boo rombee néegam mbooti di dàkkante kañe yi naan ñoo ngi nii waaye du ma wax ak kooku waay man de xaw ma lu tax doonu ma sama mag ndax moom ngay defante mu lay déglu ndaxte man géewu defante dama see bëre ba door waa dee sadan ngay soogay ma pat surtout ñaareeli dama koy defante ak ñoom ba mu saf sàpp ndax man du ma ku tooy sama mag nag bu tooyee man tooyu ma su ko defee rek ñu gërëm leen sant leen bu baax di leen wax ne série bi du yomb si Dignité Family ak waa turu salaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi salaamaaleykum mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu wér-wér di leen wax am nañ benn série boo xamante ne mi ngi tudd Serigne Moderne waaw di wax képp koo xamante ne yaa ngi yëngu si wàllu art beeg di yëngu si wàllu YouTube beeg kar leen ko si seen Dignité Family TV ànd paraté nag man nag maa ngi joué si série bi. En tout cas daal moom bis ni ki tey boo leen fi jugee ngeen utum xëy yéen ñaar ngeen mën a liggéey am jom di defal seen bopp dégg ngeen lu ma leen wax yow balaa maa dee nga naan am nañu xëy xoolal sa bopp bi ni nga ko def lii bopp la xaw ma toolu pataas la xaw ma toolu naanaa la maa bëgg nag boo jugee nga dem wat sa bopp bi laa bëgg yaa may dégg. entreprise mooy liggéey. waaye munoo maa dimbale ak entreprise. nekk kilifa boo xamante ni ñaari soxna la am série weeru koor gi kon dina wax leen ngeen xaar ma ay affaire yu garaaw mi ngi ci biir nag bu leen ko tardé kar leen ko Dignité Family TV wasalaam. asalaamaaleykum waa àddina maa ngi leen di nuyu ku nekk man nag may Roxeer di ñaareel bi ci série bi nga xamante ne mooy Serigne Moderne. kon yow wéroo man dañ maa nopp moo tax ñu indil ma jànk indil ma mbindaan mu nekk fii di ma defaral kon jarul may jàng defar. ma leen di wax benn affaire nag à ne pas rater ci Dignité Family TV bu ko kenn raté ku ko raté rek di nga ko réccu waaw kay ñu ngi leen di xaar daal en tout cas yéen ñëpp ci Dignité Family waaw. salaamaaleykum maa leen nuyu àdduna waa Sénégal du nuyu fu mu jugee muy Bawal Kombelaan di leen ziar yéen ñëpp di leen wax artistes yëpp pour ngeen xaar suñ série bi muy Serigne Moderne si weeru koor gi pour yéen ñëpp pour ngeen xaar kuy artiste youtubeur lépp ngeen xaar ko daal di leen wax nag man maa ngi ciy joué. maa ngi gisee lu garaaw loo xam ne nii maam si tagkat yonente bi la ak yiw ak ci problème mu si soxna daal pour ut soxna man loolu laa si joué di leen wax nag doo leen ko xaar dina baax te da ngay gis lu garaaw si biir nag incha allah yéen ñëpp ñu waaj ko fa bàyyi ma kenn nag ku lim juum mais yéen ñëpp daal maa leen koy wax pour ngeen xaal ko Dignité TV yéen ñëpp. Sénégal maa ngi nuyu ñëpp ziar ñëpp kulim day juum maa ngi tudd Fatou tudd ci série bi tamit Fatou nekk aw buuru këram. gisoo loolu daf ne moo waral muy manigas fii nii bëgg ma génn kër gi tamit xam nga moomul gérer waaye yaakaar naa ni waruñu ko may loolu ndax xam nga sama papa moom ki ma gënal moom yaa ma gën a xam tamit. bu dee man xaar leen ko nag suñu seen tudd sax Dignité Family kon rendez-vous bientôt koor gi aw buuru këram fees sama place mu fal ba ma fàtte ñaareelam ngir bata dem bata ko se xanaa neex. ma ne gars yi na ngeen laal tuuti abonné
def partage sànni ko fil falaale maa ngi woowaa Amérique di woowaa Mexico naan leen kapar na sinta kapar yantaana waa Dignité Famille ñu ngi ñëw dal seen kaw ma ne du yomb dama bëgg ngeen ñëw visiter site Abibatou Nia, femme de vertu et de rigueur qui partage mes émotions. Annette Denerville, femme de tête et du cœur. À toutes les femmes et aux hommes de bonne volonté. Soxna si maa ngi jégalu bu baax da nga am problème bi. xam ne ay xale ko yore dëkk fii Malika benn brak naan leen gars yi man la Serigne Modor yi nga brindi nga taxala sunga bu nga fo nga ya bronde nga tilisi nga dumo man Ndaya Ndand laa tudd. série bi Serigne Moderne maa ngi ciy joué rakku ñaareel bi. xam ni muy def ak sikkinam boobu di mel ni mbomb lu ma ko bëgg a wax tey dinaa ko wax ndax tey occasion la saa yu ma bëggee dem ñu téema mais tey du yomb man Adja sax xaaratuma sax man élèves yi ma yónnee man. wax fa dëgg yàlla nag jaxase woon nan ma ak sëriñ bi ba ma dem attaqué ko histoire mais nag tuub naa parce que ku tooñ day tuub série bi mi ngi daw ci Dignité TV kar leen ko foofu à ne pas tarder l'élégance fait la différence du yomb.